أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi nga xamante ne moo di Koki Buzz TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar. ñu ñëwaat ci ndoxum taw niñ ko defee woon ca yoon bale passé. ndoxum taw nag di ndox moo xamante ne tawat yu bëree bëri lay saafara. am na ci yoon yoo xam ne pour yaram buy metti la, am na ci yoon yoo xamante ne nii ngir tojal njabar la comme nañ ko waxee woon ci sidra ak di gàllankoor yéen. am na ci yoon boo xamante ne ngir ku bëgg am doom la mën nga ko jëfandikoo wala ndoxum taw. yoon bi ñuy wax ni nag ngir li sixrin maakul la, koo xam ne dafa lekk njabar wala koo xamante ne dafa am tawati biir ju ko sonal mu bëgg mu saafarawu mën naa jël yéem ñu bëgg wax ñu boole ko mooy ndoxum taw. ndoxum taw nag alquran moo ko tudd, yàlla suñu borom moo wax ne wa nazzalna min as-samaa'i ma'an mubarakan, maa wàccee ci asamaan ndox mu sellu lool ànd ak barke. ndoxum taw nag bu amee salte dafa jaar feneen mu salteel ko, waaye moom bi mu wàcc asamaan moom yàlla suñu borom moom wax na ci alquran ne ndox mi bi muy wàcc barke dongu la wàccaaleel. kon bu tagee feneen nag jaar ci kaw seng wala jaar ci kaw terrasse wala jaar ci kaw raakool wala ci ay wala mu taa fenn déeg wala dara xaw a nëx loola suuf saaka nëxal, waaye bi mu wàcc ci asamaan moom dara nëxu ci. bu ko defee bu dee ci déeg nga ko jëlee yow mi dëkk ci déeg wala ci kaw da nga ko taataan, bu la neexee mun nga jël tuuti eau de javel nga def ci benn toq nga xamante ne dina rey bu amee microbe yi ci jotoon taab bi mu rey ko, mais ndox mi moom barke la. bu ko defee nga jël ndoxum taw moom nga xam ne alquran wax na, yàlla wax na ci alquran ne wa nazzalna mina samaa'i ma'an mubarakan, nga boole ko ak soow nag buñ ko waxee mooy soow piir yi jóge ci bàyyi ma bu mën a doon nag baax na nekk ci bàyyi may rek, waxuma soow wayal de, soow moo xamante ne mu jóge ci bàyyi ma la. soow nag alquran tudd na ko, yàlla suñu borom di wax ne am na lu yéeme lu ma leen defal ci bàyyi may ma leen koy leel ngeen di ko naan muy lu neex lool te jóge ci diggante yàpp ak dëtt ak dereet, muy bàyyi ma yi ma leen tàggatal. dégg nga neex lool ngeen di ko naan. mooy wa inna lakum fil an'ami la ibratan nusqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'igan lissaaribin. dégg nga kon loolu di nekk loo xamante ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko defal. kon da ngay jël soow mélanger ko ak ndoxu taw nga yokkaat ci lemit alquran moo ko tudd, mooy yamb moo koy defar. yàlla suñu borom moo ne maa leen ko sant ñoom yamb yi ñu defara leen ko mu doon xéewalool ba ëllëg biir aljana sax dex yi ñuy naan dañ ciy boole dexu soow daf fay bokk, dexu lem daf cay bokk, kawsar di ndox mu neex daf cay bokk. dégg nga wa awhaa rabbuka ila nahli an ittaxasa min al jibaali buyutan wa min as-sajari wa mimma ya'risuun. dégg nga ma teg ca sax ci aya 68 bi na summa kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbik. yamb yi dañuy lekk boolem xeetu gàncax, moo tax boo demee ci naar yi sax léegi dañuy am lu ñuy wax asalu rumaan, asalu tufaax, lem boo xam ne dafay saf raisin ak lem buy saf pomme. yooyu yëpp dañuy tàggat yemb yi dugal leen ci ay tool yoo xamante ne lem bi yemb bi gàncax bi muy dundee rek lem bu saf bu loola lay génnee. waaye lu am solo li ñu ci yitteel mooy alquran yàlla dañuy wax ne yemb moomu yaxruju dana génne min butuniha sarabun, am na lu ngeen di naan lu neex lu jóge ci biir yemb, waaye muxtalifun alwaanuhu mu am ay cafka ak i melokaan yu wuute. dégg nga yàlla ba muy wax muxtalifun alwaanuhu booba xel demagul ci ne sax bis dana ñëw doomu aadama jël yemb dugal ko ci toolu pom ba yemb bi bu amee lem muy saf pom. xelu doomu aadama jëmuloon ci ne dana dem bay saf grenade, dana dem bay saf raisin. léegi boo demee ci naar yi comme ni ma la ko waxee dañuy am yemb boo xam ne yemb bi fiñ ko yare gàncax bi muy lekk rek loola lay saf. par exemple yemb bi bu doon lekk tey naanaa bu defaree lem ji dafay saf naanaa. yooyu xeet yooyu moo tax xeet yu bëree bëri moo cee génn, moo tax yàlla suñu borom tuddoon na ko bu yàgg ne muxtalifun alwaanu. waaye nag la ca am solo yàlla ne ni fii sifaa'un linnaas, saafara moo ci nekk moom lem. wara yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ ko indil ko tawat ne biir bi moo koy metti, yonent bi nag jox leen ko lem, ñu jox ko lem waa ji naan ko toog tuuti mu ne nu mu def, ñu ne ko ba léegi biir baa ngi metti seddut, mu ne jox leen ko lem, gaa yi joxaat ko mu toog tuuti mu ne leen nu mu def, ñu ne ko ba léegi biir bu seddut, mu ne kon indi leen ma lem ji ma xool ko. yonent bi yàlla mayoon na ko bu tiimee aw ñam wi dana ko wax liñ def ci moom, bu tiimee bàyyi ma bi mën na ko wax li ko dal, ndax kalaamu dabbin qad ata. dégg nga xaniinu jusin, dégg nga fii nasin sabata, comme ni ko Sëriñ Tuubaa di nettale ci xasida ne yonent bi garab wax naak moom, mbëtt wax naak moom,
dégg nga mbaam sax wax na ak moom gileem sax wax na ak moom yonent bi mu téyee lem ji ci loxom bu tedd bi lem bi dane ko dañ maa rax duma lem kese dañ maa rax moo tax booy jëfandikoo bëgg a saafaraw da ngay ut lem ju baax lool lem ju jóge ci yemb wa direct am na lem yoo xam ne sax dafay am lu ñu tuddee jonkanu ngos-ngosoor mooy loolu yemb wi di ci bàyyi nga xam ne boo ko yëy dafay neex lool dégg nga kon nga ut lem boo nga xamante ne lem xaalis la mooy al asalul xaalis mooy lem boo xam ne lem bu raxul dara la boo ko jëfandikoowee yàlla suñu borom nee ne fihi sifaa'un linnaas saafaraa nga ci inna fi dhalika la ayat mu ne fii day ay miracle moo ngi ci yàlla mooy wax de inna fi dhalika lii ma leen wax day la ayatun ay miracle la waaye nag li xaw min ci nit ña nga xam ne yatafakkaruun tënkuñu seen xel maanaam dañuy xalaat di génnee ay mbir di ko gëstu scientifiquement ba man koo trouver ne lii dafay jariñ kon ñett yooyu ngay boole lem soow naag laa wax bu fi kenn ñëw di ma laajaat soow wayal baax na soow bay baax na de soow mu jóge ci bàyyi ma rek baax na tamuy bàyyi ma bu ñu dagana naan soow ma nga boole ko ak lem bu baax bati ko naan man nga defar tey boo amee nga defar tey bu subaa boo amee nga defaraat booy naan nga ñaan ci yàlla suñu borom ñett yi nga xam ne boole na ko mooy bii am barke bii am shifa bii nga xam ne am na zawq bi mooy soow dafa am zawq alquran ko tudd lem dafa am shifa ndoxum taw dafa am barke nga ne ko yàlla ñett yi nga boole te tudd ci yu mbàgg yooyu nga yéene ci ne maa ngi ñaan saafaraw tawat ji ma dal nga naan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën na laa saafara loola boo koy naan bul nee nga jàng fatiha julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan sa aajo naan comme ni ngay defee sam-sam ndax yonent bi neen sam-sam li ma sori bala bu ko defee yàlla nag moom mooy saafara ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax comme ni ma ko waxee toujours léegoo léeg nag nga am loo partagé nit da lay woowaat wala mu yónneewaat la lien bi di la ci laajaat ab question wala di la ko posé waat ñu xam ne loolu moom wax dëgg yàlla jot googu moom du ma ko am léeg-léeg nag nit mën na laa di la ko laaj xëy na fekk nga jàpp yitte mu foog ne da nga koo négliger wala fekk du loolu nit ki kay li muy wax leer na nañ ñi jëlee ko ni ñu ko waxee luñ ci waxul jarul dugal bu dee nag ci biir commentaire la léeg-léeg nit ki mën na wax ci biir wax mu juum dégg nga corriger ko wala nga laajaat ko mën nañ la ko bindatal ci commentaire waaye woote waat téléphone wala copier waat vidéo di ma ko laajaat jot googu moom duñ ko dee am incha allah ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh